mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam nuyoo bu gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi kilifa gi muy Serigne Fallilou Lo xalifa Serigne Makhtar Binta Lo di ci teg Serigne Cheikh Makhtar Lo xalifa Serigne Cheikhouna Lo ak mbooleem njabootu Serigne Cheikhouna Lo gi yëpp. di siyaare bu baax kilifa yi fi teew yëpp ahlu Mbàkke ak Mbusoobe ñoo ngi leen di siyaare di leen dalal jàmm ci bis bi nga xam ne mooy bisu Rabiu Safar di ñeenti fan ci weeru safar. mu mel ne ñu bari xam nañ li ko sabab xam nañ tamit li wundu bis bi ba Serigne Moussa Ka defoon ci woyam bu tedd woowu mu way muy xarajtu yawma sabti saamin Rabiu Safar li xidmatil muxtaari afdalul basar. kon loolu rek mooy solos bis bi nag Serigne bi di Serigne Cheikh Mbacke Lo mi nga xam ne moo koy taxawee nekk ci kanamu bopp njabootu Serigne Cheikhouna Lo gi yëpp di taxawee bis bii ak mboolem taalibe yi ko àndal yëpp ak mboolem daayira yi ko àndal yëpp ba ca jiitu di daayira bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bi di daayira Fathul Manaan ak daayira bi nga xam ne mooy daayira kër gi di daayira as-sidqi wal baraka njabootu Serigne Cheikhouna Lo gi yëpp am lañ ca bëggut tamit téye bi jataay bi yàgg moo waral rek ñu commencé waxtaan wi ba keroog sëriñ bi dab ñu ci wala heure bu sëriñ bi egsee rek incha allahu rabbi ñu continuer programme bi. kon dañuy commencé ci kàddu yi rek jox ko kilifa kër gi mu dalal gan ñi muy Serigne Cheikh Makhtar Lo moom Serigne Cheikhouna Lo moom Soxna Boussa Thierno moom Maam Thierno Birahim Ndamal Daal. bu ñu paree ñu jox Serigne Cheikh Abdou Mbacke mu Daaru Salaam ku ne ràññee na ko ci jataayu Rabiu Safar bi moom it mu yàgg cee teew. bu ñu paree ñu jox Serigne Djili Cheikh Khadim Lo moom Serigne Cheikhouna Lo mu yëkkati kaddu sant mbooleem ñi fi teew ñëpp ci délégation ak kenn ku nekk noo ñëwee rek ci jataay bi. bu ñu paree ñu jox sunu kilifa sunu Serigne Fallilou Lo mu ñaanal mbooloo mi ñu taaxeerluwaat ba ci kanam ba Serigne bi egsi ñu koon ne kaddu yi kon dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh Makhtar Lo. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. may jëkk a jégalu bala maa def dara ci kilifa yu tedd yi di suñu kilifa toog fi ñu yëkkati ay kàddu ci seen kanam waaye ginnaaw buñ ci amee ndigal nag danañ wax rek tey jégalu kàddu bi bu baax a baax ndax mënuñu wax dara ci seen kanam xanaa sant yàlla sant yonent bi Serigne Touba ak Serigne Mountakha te koy ñaanal liggéey bi mu eggale ko fi ñu ko bëgg a eggale fépp. di sant yàlla it ci may gi ñu fekke waat ko ndax daaw bañ ko defee ci gën gaa rafete anam dañ doon ñaan fekkewaat ko yàlla nañ ko fekkewaat at yu bare kenn bañ a manqué. di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Fallou nga xam ne moo fi Serigne Makhtar Binta ak njabooru Serigne Touba gi fi nekk yëpp mel na ne jataay bi moom ëttub Serigne Touba rek la ndax sëñ Makhtar Binta ko moom mi ngi toog te sëñ Makhtar Binta lépp Serigne Touba la waa kër Serigne Touba yëpp a ngi toog buñ ci ràññale kenn ñu fi toog ñëpp waa kër Serigne Touba lañ kilifa yi seeni taalibe rek a fi nekk ak seeni njaboot. kon ñu ngi leen di siyaare di leen dalal di sàkku ci yéen it ñaan ci bis bi ànd koog njaboot gi ànd koog taalibe yeeg mbokk yeeg soppe yeeg yëpp te at mu jot rek day mel ne suñu borom da ko ciy gën a taw feexal ndax jaral na ko lu ne jaral du dencal bis bi dara lépp loo xam ne réussite bis bi la rek ci lay xëy ci lay gont te bis bi ci bis yi sëriñ bi bind la ci loxoom ci bëgg ku ko taxawale mook saamina Rabiu bi kilifa yu bëree bari bàyyi nañ ko xel moo tax tey jii xat na lool
yitte yi bare na lool ndax waajtaayu màggal yi waaye dañoo bàyyi lépp ngir xam ne lépp lu jëm ci liggéeyu Serigne Touba rek moo jaral kilifa yi bàyyi seen yitte taalibe yi bàyyi ko kon ñu ngi ñaan yàlla yàggal leen fii ñu yàgg fee ñëw yàgg nu fee fekk bis bi nag bisub jaamu yàlla rek la ndax alxuraan lañ ko tàmbalee ak i xasaay ba weer wi teroo ba ñeenti fan yëpp tey lañ def xatmu yi te sëñ Fallou mi moo ko eggale ñaan fi ñaan yi mu fa ñaan kon sëñ bi ñaan yi ñu ngi ñaan ci yàlla na nangu nawet bi suñu borom mottali na ko bu baax a baax ci gën gaa rafete anam ñu fekke lépp tal lépp muy bokk ca nawet yi gën a barkeel kon ñu ngi dalal ñëpp di nuyu ñëpp di jéggulu ñëpp tey wax alhamdulilahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamaaleykum mbokk yi noo ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem njabootug sëriñ bi fi nekk ci njiital sëriñ Fallou moom sëriñ Maxtaar Bintaloo waaye di siyaare mboolem njabootug borom daaru gi fi nekk waaye di siyaare mboolem njabootug seexul xaddim gi fi nekk di leen ñaanal sa borom dool leen kattan ak sutur ak teranga ci barke bis bi barke mbóodum bis bi gannaaw loolu noo ngi sant bu baax a baax njabootug sëriñ Seexuna Lo gi di dellooti sant bu baax a baax njabootug sëriñ Seexuna Lo ndax ñun kat taalibe yi amuñu lu dul sëriñ Seexuna Lo amuñu lu dul njabootug sëriñ Seexuna Lo gi di ko tàmbalee sëriñ Cheikh Matar Lo gaynde Bingel maa ko tudde woon gaynde Bingel ngir saa su ne soññi gi muy soññi taalibe yi ak ni muy doxee ci taalibe yi ak cër bi mu jox taalibe yi noo ngi ñaanal bu baax a baax sëriñ Cheikh Matar Lo gaynde Bingel moom sëriñ Seexuna Lo di ko ñaanal sa borom dolli ko sutura ak teraanga bu ma ko santee nag sant naa mboolem njabootug sëriñ Seexu gi di ko tàmbali ci jigéen ñi sant soxna naar ak bàjjan nday bu nu leen santee ci turu Fatul Manaan sant nañu ñëpp daal sant nañ leen gërëm nañ leen waaye nag di tàmbali ci li nga xam ne mooy sunu yëf yi muy daayira Fatul Manaan bokk yi yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal Serigne Cheikh Mbacke Lo borom 4 safar maa ngi leen di soññi bu baax a baax ci liggéeyam 4 safar bii moom Serigne bi kat danoo bëgg a dimbali ndax dane jumtukaay bi may liggéeyale Serigne Touba 4 safar la yéen ñi ma Serigne Touba booleel buntu bi ma bëgg a jaar ak yéen ànd ak yéen liggéeyal Serigne Touba ci buntu 4 safar bii laa koy jaar ndax kat keroog loo ba ngay toog fii ci garab gi mat na lu seede ba ngay taxaw fii ñu togg añ ya ba pare moom Serigne bi woola ba nga ñëw mu jox la ci ndigal ne la bis bi sa bis la nga koy màggal ànd koog njabootu Serigne Cheikhu gépp kon loolu da nga noo bëgg a dimbali rek moo tax nga def ñu ay matukaay bi ngay liggéeyal Serigne Touba ab taali bi nag boo ko bëggee dimbali ànd ak moom ne ko dama laa bëgg a def matériel bi may liggéeyal Serigne Touba taalibe bi sax daa mel ne mooy bëgg a gañe sëñ bi ndax bu fekkee yow maanaam sa waajur da laa jox ndigal sa sëriñ jox la ndigal nga amaat ci ndigalu sëñ Seexu yow da ngay bëgg a raw sax sëriñ bi kon taalibe yi nanu delloo takkuwaat bu baax a baax ci liggéeyu sëriñ bi moom sëriñ Seexu la mu war a def lépp def nañ ko njabootam gi la nu war a def lépp def nañ ko taalibe yi képp nag ñoo ci des kon gën a soññee bu baax a baax ci liggéeyu sëriñ bi soññi bu baax a baax bokki taalibe yi ndax kër sëriñ Seexu kat fu nu war a teew nañ fa lu nu war a def nañ ko ñoom wàccoon nañu taalibe yi ñun taalibe yi ñoo ci des kon jërëjëf sant nañu gërëm nañu suñu xol seet na. gannaaw bu ñu sante yàlla jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi te wëral ko ba naal yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba yëpp moom def ko ni mu ko bëggee dañu ànd koog moom. kaddu yi nag xam naa ne dañ koy gàttal ndax waxtu bi ak gannaaw Serigne Cheikh Abdou kaddu yu matale yi mu fi wax yoo xam ne li ñu waroon a wax lépp dafa duggaale ci biir. dañuy yëkkati kàddu rek turu sëñ Cheikh Mbacke muy kàddu yi cant ak i ngërëm ndax suñu wootee bis bii ñuy def ci digalu sëriñ Seexuna Lo ànd koog njaboot gi yëpp ak taalibe yi kilifa yi bàyyi seen yitte ñëw teew fi jaadu na ñu tudd leen sant leen ndax jamono ji toll na foo xam ne ci xataay ku bàyyi benn minute rek ñëwal la ko ak yëg la
ak jàpp la ak ànd la kon nag loolu ñu ngi ci lay sant bu baax a baax cant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo fi teew gis nañ ñëpp teew nañ fi sëñ Cheikh Abdou Darou Salaam a ngi nii sëñ Cheikh Abdou sëñ Modou Abdou Khadir mi ngi nii teew na ci sëñ Cheikh Abdou sëñ Abdou Hakim mi ngi nii teew na ñoom ñëpp teew nañ te loolu biñ ñëwee dañ fee fekk kilifa kër gi borom jataay borom bis bi muy sëñ Fallou xalifa sëriñ Mokhtar Binta di la ñaanal nga yàgg fi te wér lool ba mottali sa yéene yëpp te ñu ànd ko ak yow sëriñ Bassirou Boussa ngi nii teew na fi teew na fi bu baax ànd ak njaboot gi di borom kër gi sëriñ Sohaïbou Boussa ngi na lay bu sëñ Abdou Samad Bousso teew na fi sëriñ Amath Bousso bu sëriñ Njaaña Bousso mi ngi nii ànd ak sëñ Cheikh a ngi nii ñëw teew na fi ak njabootu sëriñ Njaaña gi yëpp ñoom it ñu ngi fi teew sëriñ Bassirou Mbacke Kajoor moom it mi ngi nii teew na fi sëñ Fallou su teeweet dafa day yóbbaale njabootu sëriñ Makhtar Binta yëpp moo tax ñi ci des ñu koy jéggal gis nañ ñëpp teew nañ waaye suñ tuddee sëñ Fallou rek day yóbbaale njaboot gi yëpp waaye képp ku fi teew waa kër sëñ Makhtar Binta yéen ay borom bis bi yéen a moom ñëpp yéen lañ fekk si yéen a leen di dalal yéen ñoom ñëpp teew nañ sëriñ Makhtar Mbacke sëñ Maam Thierno sëñ Cheikh Awa Balla mooy mi ngi nii teew na teewal njabootu borom daaru bi yëpp soxna Soda Mbacke moom sëñ Moustapha Bachir moom mi ngi nii teew na ak soxna Maam Ami moom sëriñ Abdoul Khadir moom it teew na ñoom it ku xam bis bi miin nga leen fi ñooy borom kër gi comme ni ma ko waxee léegi kon nag loolu lañ bëggoon ci kilifa yi nga xam ne teew na fi ñeneen ñi ci des ñëpp gis nañ leen waaye nag xataayu waxtu yi moo tax duñ mën a jaar ci ku ci nekk sa tur di leen xamal ne seen teewaay màggal na bis bi taaral na bis bi te it dalal na xelum njabootu Serigne Cheikhouna ndax xam ngeen ne su ngeen fi teewee Serigne Cheikhouna rek a tax ngeen fi teew ndax ñi ma lim ak ñi ma limul képp ku fi teew dafa am loo bokk ak Serigne Cheikhouna am loo seq ak moom te loolu rek moom ngay xool ba tey jii ba tax bi Serigne Cheikh wootee bis bi yéen ngeen di ci ñëw di ci ànd ak moom te at mu jot nii ngeen koy defee kon nag ci turu njabootu Serigne Cheikhouna loolu yëpp ci njiital Serigne Cheikh Makhtar ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi wéral leen mottali seen yéene te di feddliwaat taxawaay njabootu Serigne Cheikhouna Lo ci seen wet fas yéene lépp lu ngeen nekk incha allah ñu ànd ceeg yéen kon loolu lañ waroon wax ci turu sëñ Cheikh Mbacke jëm ci kilifa yi jant gi ci des mooy jant njabootu Serigne Cheikhouna gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ndax Cheikh Mbacke su taxawalee lii da koo taxawal ci turu njabootu Serigne Cheikhouna gi wuutu fi njaboot gi yëpp lu mu ci def njaboot gi la ci àndal ci ndigalul sëñ Cheikh Makhtar la ko defee ànd ceeg njaboot gi yëpp njaboot gi nag suñ koy wax dañ koy tàmbalee ci suñu kilifa yi ñu fi nekkal ci kër gi muy soxna yi soxna Awa Mbacke soxna Bintu Lo gis naa soxna Awa Dieng ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ak njabootu Serigne Cheikhouna Lo bi yëpp kon ci turu njaboot gi yëpp lañ koy waxee di leen ci sant di leen xam ne li ngeen ci waroon a taxaw ci bis bi yëpp taxawee ngeen ko ànd ngeen ko ak moom noonu la ko njaboot tout taalibe yëpp defee daayira Fatxul Manaan bi nga xam ne nii mooy waa kër Cheikh Mbacke Lo nga xam ne ñooy buñ fi teewee dañ fee teewaaleel daayira As-Siddiqu wal Baraka bi nga xam ne moo ëmb taalibe yi waa kër Serigne Cheikhouna yi yëpp ñoo leen fa nekkal kon ñoom it seen taxawaay sëñ Cheikh Mbacke nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di gërëm wëllëre yi di gërëm xarit yi Serigne Djili Thiam monsieur le maire bu Mbadianeen ñëw na ànd ak bureau municipal am bi yëpp ak adjoint yi sëñ Sidaati Ka moom it nga xam ne wëllëre la ci kër gi di wëllëre Serigne Cheikhouna bu yàgg moom it mi ngi nii teew sëñ Moustapha Top moom it teew na fi ak yeneen kilifa yëpp dañoo mënta lim ñëpp moo tax waaw ak nag teewaay boo xam ne nii moom bu am solo la muy jàngkat waa bayti yële nga xam ne Daaru Musi la ñu jógee at mu jot ñu ñëw di ànd ak ñun bis bi di lu amam solo loo xam ne ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen sant di leen ci gërëm xam naa ne kàddu yi moom li ma ko wax rek bi sëñ Cheikh Abdou waxee ba noppi daanaka dañoo xamatul luñ ciy teg waaye nag cant rek la ñuy def cant mënta weesu sant sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi ci yàggaay bi ñaanal yàlla ngeen yàgg fi te wér ngeen ñaanal njabootu Serigne Cheikhouna Lo ak taalibe yëpp yàlla yàggal leen fi sàmm leen aar leen ba yéene ji ñu am yéeneel ko liggéeyal Serigne Touba yàlla def ñu mën ko mot lépp te ñu ànd ko ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi Serigne bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne bi nee na mi ngi siyaare kilifa jataay bi Serigne Fadilou Lo
ak mbooleem njabootuk Serigne Makhtar Binta Lo gi yëpp. di nuyu Serigne Cheikh Makhtar Lo mi ci bopp njaboot gi. di jaar ci moom di nuyu mbooleem njabootuk Serigne Cheikhouna Lo gi yëpp di leen siyaara. ak njabootuk boppam gi. ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Cheikhouna. ñoo ngi siyaare bokk yi fi teew yépp. ñëw ànd seeg ñun bis bii. jóge ci kër yi wuute ci yoonu murit. jóge ci kër yu wuute ci yoonu murit. ñoom ñëpp gis nañ leen ràññee nañ seenu taxawaay. kaddu yi may wax nag. kaddu yi may wax nag. kaddu yu ndigal la. kaddu yu ndigal rekk la. bàyyi ko ci kilifa jataay bi muy Serigne Mouhamadul Mourtada ibnu Serigne Mouhamadul Fadal. nga xam ne bis bii saa bu masaana jot. nga xam ne bis bii saa bu masaana jot. xam nañ fi mu ko teg. xam nañ fi mu ko teg. ak yitte ji mu ko jox. ak yitte ji nga xam ne jox na ko. saa su ne mooy ñëw teew. saa su ne mooy ñëw teewal boppam ci jataay bii. ànd koog ñun. ba yeewi mbooloo mi. yéene jooju ba tey jii moo nekk ci moom. nee na yéene jooju ba tey jii rek loolu rek moo nekk ci moom. moom la fanaanoo moom la fas yéene woon xëy di def si. nee na yéene jooju moom la fanaanoo fas yéene woon a xëy ñëw def si ko. waaye dañ ne jaam ak bëggam yàlla ak dogalam. xëy na bi mu xëyee daje naag ay xat-xat. xëy na bi mu xëyee daje naag ay xat-xat. ca bëggu fee téye mbooloo mi. ca bëggu fee téye mbooloo mi lu yàgg. nañ ko fi teewal. moo tax mu ne nañ ko fi teewal. jottulil ko kàddu yi cant ak ngërëm bu baax a baax. kon Serigne Mourtada nee na. mi ngi nuyu njabootuk Serigne Cheikhouna Lo gi yépp. di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Makhtar mi nga xam ne mooy seen kilifa. bàyyiwul kenn muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi. di ko tàmbalee ci sunu waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. ba jàll ci mbooleem njaboot gi yépp. mi ngi jotal ak cant Serigne Cheikh Mbacke Lo. moom mi nga xam ne moom la yàlla sunu boroom defal tawfeex ci bis bi. mu mel ne dafa nekk wenn sànni wu jam ñaari njanaaw ci wenn sànn rek. ndax bis bi bisub Serigne Touba la. Serigne Touba xamaloon nañu ci bisam bi ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la. Serigne Touba xamaloon nañu ci bisam bi ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la. bu egsee lépp loo mën na nga ko ci def. Serigne Abdou Lahad radiyallahu anhu neewoon na gan goo fonk boo ko amee. neewoon na gan goo fonk boo ko amee. danga koy gàttandu. danga koy gàttandu. teral ko. teral ko. gunge ko. gunge ko. gàttandu googee moo tàmbali tey. nee na gàttandu googee moo tàmbali tey jii ci biir kër Serigne Cheikhouna Lo. bis bu am mbóot la ci liggéeyub Serigne bi. bis bu am mbóot la nag ci liggéeyub Serigne Touba bi. ndax day mel ne ca baatin ba moom. ci la Serigne bi jàpp ne sóobu na ci biir liggéey bi. ci la Serigne bi jàpp ne sóobu na ci biir liggéey bi. ba ñu àgg ci fukk ak juróom-ñett ci weeru safar. ba ñu àgg ci fukk ak juróom-ñett ci weeru safar. mu doog a xëyee këram. mu doog a xëyee këram.
dem tàbbi ci loxoy tubaab bi. kon bis ne ki tey jii. ci la gàttandu gi tàmbali. ñu fas yéene koo di dundal. képp koo xam ne ab taalibe nga. ca yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim. ca xam ne loo am Serigne Touba rekk moo ñu ko may. te nga xam ne liggéeyub Serigne Touba boobu it. moo ñu jural suñu noflaay yi ñuy dund te sonn. moo ñu jural sunu noflaay yii ñu nekkee tey ca sonnuñu benn yoon. ñuy jariñoo liggéey ba. te jëfuñu lenn lu ñu ko may. lu dul barkeb Serigne Touba boobee. kon nag bis yi jar na fonk bu baax a baax. ci képp ku dib taalibe. kon loolu benn la. waaye ba ca toppit. ndigalal sunu waajur. Serigne Cheikhouna Lo. sa waajur. liggéeyal ko. ci kanamam. ak ci ginnaawam. lu am njariñ la. mu mel ne kon bis bii tamit ndénkaan la ci Serigne Cheikh Mbacké Lo. ca dañoo wax ne. alwaladu min kasbi abiihi. doom ju ne ci fàgguteefuk baayam la. nit ku baax ku ne. soo fi nekkee di liggéeyal yàlla sunu borom. ba yàlla sunu borom matal sab liggéey. dara ëppul njariñ foofee. bàyyi fi njaboot goo xam ne dañ lay ñaanal. ak di la fàttaliku. ak nag nekk ci lu baax loo xam ne. buñ ko dee def day mel na yow yaa koy def. kon njaboot gi. lépp luñ mën a góorgóorlu. ci lu baax. muy liggéeyal diine. di liggéeyal lislaam. di liggéeyal Serigne Touba. nañ jàpp ne seen waajur wa Serigne Cheikhouna Lo lañ koy defal. ndax xam na ne seen jëf yi. dana ko yëg foofee mu nekk. te dana fa am njariñ lool. te dana am njariñ ci yéen ñii des ginnaawam di ko def tamit. kon loolu. jar na ko lool. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy sant bu baax. di leen ci gërëm bu baax. te di ko rafetlu yi tamit bu baax a baax. ñun ñii nga xam ne ñun la yàlla def ñu bokk Serigne Cheikhou. te ñu bari ci bokki Serigne Cheikhou teew nañ ci jataay bii. ñi fi teewit teewaaleel nañ mbooleem seeni kilifa di seeni mag ak seeni rakk. am nañ ci cant am nañ ci ngërëm bu baax a baax. kon nag Serigne Cheikh sunu kilifa la. doonoon sunu soppe. am fu mu ñu féete woon bu baax a baax. loo xam ne tax na kenn du ko fàtte. ba tax na lépp lu yëngu ci këram gi. dañuy defe ne ñun ñii rek ñoo fa war a jiitu ñoo ko war a taxaw. ku ko defit dañuy jàpp ne ñun ñii nga ko defal. kon ñi ngi leen di seedeel ne ànd nañ koog yéen bu baax a baax. tey ñaan sunu borom boole ñu dimbali ñun ñëpp. ca taas ñu ci barke yi. yéen ñi nga xam ne yéen bokk taalibe yi nga xam ne Serigne Cheikhouna mooy seen bunt. ñun ñii nga xam ne ñooy bokki taalibe yi nga xam ne Serigne Cheikhouna Lo mooy sunu bunt ci Serigne Touba. Serigne bi nee na mi ngi ñuy soññ bu baax. ñu gën a jàpp lii nga xam ne am nañ ko. ñu xam ne yàlla sunu borom may nañu kilifa gu baax. goo xam ne ñi mu bokkal ñëpp. ak ñi ko xam ñëpp.
ci nit ñu baax ñi nawloo nañ Serigne Cheikhouna Lo fonk nañ ko it bu baax muy jëmm joo xam ne yeyoo na màggal yeyoo na amub bis tamit te it liggéey na fi loo xam ne war naa bàyyi jeexit ju wóor a wóor a wóor te dañoo wax ne kat nit ku baax bu nekkee di liggéeyal yàlla sunu boroom liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ba ab liggéeyam àgg dañuy xam ne kooku daal tàbbi na ca fayug suñu borom. dañuy xam ne kookee kat tàbbi na ca fayug sunu borom. adduna suñu borom du ci faye. adduna nag moom sunu borom du ci faye mukk. buñ fi nekkee di dund. buñ fi nekkee di dund. ci suñu wërsëg wi ñu yàlla sàkkal lañ fi yore. ki sunu wërsëg wi ñu yàlla sunu borom sàkkal moom rek lañ fiy yore. waaye feek nit a ngi ci kaw suuf. na xam ne payug sunu borom tàmbaleegut ci moom. payug yàlla dëgg xajut ci àdduna. payug yàlla dëgg xajut ci àdduna. ndax payug yàlla dëgg xajul ci àdduna. waaye ba mu xasee wàcc ba dem fa waaye ba mu xasee wàcc ba dem fa sunu borom. yàlla sunu borom. pay ga tàmbali na te dootul dakk. pay ga tàmbali na te dootul dakk ba mukk. te day feeñ ci àdduna. te day feeñ fii ci àdduna. ak àllaaxira googee mu nekk. kon na ngeen xam ne mbiram. kon na ngeen xam ne mbiram. fu mu àggul. fu mu àggul. jàpp leen ne ci yéen la. jàpp leen ne ci yéen la. waaye barkeem. ak lépp lu mu doon def ci lu baax. mën nañoo àggale fépp fu ñu bëgg a àggale kër Serigne Cheikhouna Lo gi. bu leen ci yaakaar seen bopp. buñ ci yaakaar sunu bopp benn yoon nag. yaakaar leen Serigne Touba. nañ ci yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim. seen yéene. waaye sunu yéene. yitte ju kawe. ak seen yitte ju kawe. ak seeni pësteef. fu mu war a dem rek loolu moo ko fay yóbbu. ñu góorgóorluwaat bu baax nag. te xam ne ku mel noonu moom. ku mu bàyyee ab liggéeyam. nopp lu waru la. ndax Serigne Touba Cheikhul Khadim moom mbiram tànki kanam rek la am waaye amul tànki ginnaaw. kon Serigne bi nee na loolu daal mi ngi ñu koy dénk di ko dénk njaboot gi yépp. ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. te sax ci lu baax. ca fas yéenee taxawu kër gi. ci bennoo. ak pësteef. ak nangoo liggéeyal Serigne bi. te xam ne Serigne Touba rek mooy fay. ndax Serigne Touba rek mooy Serigne bi. ay buntu la am. ñu di fa jaarale sunub liggéey. ku nekk nag buntu bala Serigne bi sàkkal. fa la foofee rek fa la sa mbir nekk. waaye bët moom. ku koy def. man ngaa bañ a jàll. baa boo jàllee tamit saw jàllin du rafet. kon nañ ko gën a téye te fonk ko bu baax. nee na xam nañ bëgguk Serigne Cheikhouna. ak cër bi nga xam ne yàlla sunu borom jox na ko. mu am ko ci biiri bokkam. am ko ci biir wóllëre yi. am ko ci biir taalibe yi. loola lépp nag lu ñu war a sàmm la. tàmbalee ko ci biir Serigne Cheikh Makhtar Binta Lo gi. nga xam ne cër boobu yi cër bu rëy la. ñi ko sunu borom jagleel. war nañ koo xam ca téye ko bu baax a baax. ndax Serigne Makhtar de. njëkkul ci Serigne Touba. magu fa woon.
waaye Serigne Touba bàyyi woon na ko xel bu wóor a wóor. bi muy tàbb ci ay loxoom. sorewut ak bi sëriñ bi dem ci géej gi. batale ko ak sunu jàmbaar ja borom daaru. waaye ba muy nekk ca géej ga it. mën nañ ne xelam mi ngi woon ci sëriñ Maxtaar Binta. ndax gis nañ mu bind ay leetar. di ko ci yóbbante ay nuyoo. ak i wax. kon musta ñàkk a bàyyi xel sëriñ Maxtaar Binta Lo. bi mu ñibbisee it. jël ko rek taf ko ci boppam. jabootoo ko. cëral ko lool. boo xam ne képp ku ko amul ci sëriñ bi rek ñee nga ko ca. kon moom. waxuma ñi bokk ci moom. waaye képp ku dib taalibe. mën ngaa wut ci sëriñ Maxtaar Binta Lo sëriñ Touba. ndax dañoo wax ne ku ñu gërëm ku ne bu la gërëmee ñu gërëm la. ca xam nañ ne sëriñ Maxtaar am na ngërëmal sëriñ Touba. liggéeyal na it sëriñ Touba. kon yàlla nañu yàlla taas ci barkeb sëriñ Maxtaar Binta. ñi ngi sant nag mboolem mbokk yépp. képp koo xam ne am nga taxawaay ci bis bi. ñëw ànd kook sëriñ Cheikh Mbacke Lo mii. dale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. dale ko ci kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew. dagg seen yitte yépp. ñëw toog. ànd ak ñun bis bi. ak ñun mbokki taalibe yi nga xam ne. yéen a ànd ak njaboot gi. di taxawu bis bi. ab sëriñ kat. dañoo wax ne bu doon njanaaw. taalibe yi ñooy dunq yi. buñ la dee naw. ak di yéem sab liggéey. njàmbaaruk taalibe yi rek moo ko waral. kon yéen ñëpp yayoo ngeen cant ak ngërëm bu baax a baax. képp koo xam ne daal dugal nga ci sa loxo. yal na sëriñ Touba nangu sab liggéey. yal nañ fi yàgg a teew yàgg koo ànd. ci barkeb sëriñ bi. ca lépp luñ ci def. yal nañu ko sëriñ Touba dugalal ca biir liggéeyam boobee. dugalal ñu ko ca biir cantam googee. ñu yàgg koo teewe yàgg koo fekke. ci barkeb sëriñ bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyoo ci tedd yi mu fi fekk njabootu Sëriñ Tuuba, njabootam ci Mbàkke, njabootam ci Mbusoobe ak magi taalibe yi jóge ci kër yu mag yi ñëw fi ndindi siyaare ci turu sëñ Maxtaar Binta, kon ci turu sëñ Seexuna Lo mi nga xam ne mooy borom kër gi. li fi jaar ci ay kàddu yóbbaale na lépp lu mu bëggoon wax. sëñ Cheikh Abdou mi baat kàddu yi mu jël loolu dong laa war na wax. weesuwul sargal leen ñaanal leen te itam nag soññi leen ci liggéey bi nga xam ne bii moom la ñu sóobu ci kër sëñ Touba te mu am ay bisi boppam yoo xam ne dañ leen di tànn di fa taatan ndax sëñ Touba moom ab taw la. taw moom foo tool rek da nga tawte waaye du ñàkk nag ay bis yoo xam ne xaj na taw yooyu ñooy gën a foor moo tax ñuy tànn ay bis bi bokk ci ñi tànn ci bis yooyu nga xam ne ci yaakaar nañ fi yaakaar na te ndigal li nga xam ne moo jóge woon ci sëñ Seexu ba tax ñu ko def yàgg muy lu yàgg loo xam ne defe naa ne amatuma ci lu ma ciy wax ndax lu dul yeesal te dem da jaru ko sax ndax màggatul bañ di ko yeesal
te dégg naa ci làmmiñu sëñ Seexu lu jiitu loolu mu waxal ma ne ma bis bi moo ci joxe ndigal mi ngi mel ne mbàggal gi nga xam ne kii ku ñu dem si yàlla na ko yàlla yërëm sëñ Moodu daana ko def ci Kazu Rajab loolu te dégg naa ko ci làmmiñu sëñ Seexu kon ma xam ne kon wax ji ni sëñ Seexu ci joxe ndigal loolu moom leer na la ca topp nag moom mooy wax ju ma jëme ci kër sëñ Seexu ci boppam jëme ko ci ay taalibeem ak i doomam na ngeen xam ne sëñ Seexu ñun ñu mbokk sëñ Matar defuñu ko woon doomi baay sunu sëriñ la woon sëriñ googu ñi ca gën a magee nga xam ne xawoon nañ ko mën a jur ñu ngi ko doon bàyyi xel bu baax ba ci ñun ñi ci gën di ko ne ak sëriñ lañ ko jàppe woon ay taalibe la ñu woon kon nag yéen ñi mu jur am ngeen sas ci biir kër sëñ Matar di doom yi sunub sëriñ kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nit nag su demee ña koy wuutu su ci amee genn jaaxle imma mu dellu ci ñoom ñu ko wuutu wala mu dellu ci ki nga xam ne moom la ñuy wuutu alhamdulilah yéen seen baay jaaral leen foo xam ne amuñu dara lu ñuy jaaxle ci seen wàll moom mu ñuy wuutu itam la ñuy jaaxle ci wàllu wuutu ko mooy naqaree wuutu ndax ni dana dem foo xam ne fii dana bàyyi loo xam ne lii moom jëmb ja ñuy xool dañuy xool ci yóbbur gi yëpp kii naka lañ koy wutee mu indi jaaxle waaye maa ngi leen di seedal yéen mbokki taalib yi yéen mbokki murid yi déglu yëpp ñu xamal ne jabootu sëñ Seexu naa gi yàquñu gannaawam yàquñu ko kon nag fa may tàmbalee mooy Seex Maxtaar na nga xam ne yàqu leen gannaawam te loolal du luñ leen du aw tagg du aw bàkk aw sas la na nga ci góorgóorlu lu baax ci sa wàllu bopp sa rakk yii na nga xam foo toll da nga leen xoole bëtub sëñ Seexu doo xam ne bokku leen bàyyi ngay seen mag déedéet seen bàyyi nga te loolu itam seen wàllu bopp googu gis naa ne ñoom itam yàquñu waaye kon itam yéen itam yàqu leen googu na nga xam ba tam ab soññe la lépp lu ngeen amoon ci war koo taxawee ci gannaawam sëñ Seexu mi sëñ Seex Matar mi na ngeen xam ne sëñ Seexu ngeen koy defal bu leen ko xoolee baay bi ngeen bokk na ngeen ko xoolee seen baay la loolu nag ab soññe la ci seen ñaari wàllu yëpp ndax waaye ba mu fi jógee ba tey li ma la wax yàqu leen ko kon gisuñu dara luñ ci war a wax bàyyi leen lii wala def leen lii waaye nag lu mu fas lu mu mën a daw nee nañ ñu làbbali ko kon mu ngi noonu rek ñaari baat yooyu la ci am la ci des nag mooy mbokki taalibe yi yéen itam na ngeen xam ne ñii ngeen ko seqal aw sas wu rëy lañ yor ci kër sëñ Matar ngeen laxasaayu bu baax a baax lu ngeen leen doon jàppale ci wàllu liggéey bi ngeen gën leen ci jàppale waaw la ci topp nag kon sëñ Cheikh yow gannaaw sëñ Cheikh yow la jagleeloon bis bi yow la ci joxoon digal na nga xam ne loolu yaa ngi koy def ci turam kon tey jii yaa ngi koy def ci tur sëñ Cheikh Matar mi ak jobatu yëpp kon yow itam loolu nga laxasaayu bu baax ak ñi nga ko bokkal loo ci doon def rek dañ ko gën a fonk te xam ne ndigal moom du raaf waaw la bis bu doon bis ba mu la ko digaloon bu doon tey la koy gën a digal kon nga góorgóorlu ci bu baax yéen ñi ko ciy jàppale ngeen xam ne ndigal laa ko noonu ngeen ko ciy jàppale ñu ñaan yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa ñu yàgg ko fekke man sama wàllu bopp defe na xëy na tey jii laa ko njëkk fekk dafa maa fekk Touba waaye sama xol ak sama kii mi ngi daan teew saa su ne waaw ma ngi ñaan yàlla nag yàlla mooy nu far wu gudd ak wér ban yàgg koo fekkee te itam mu joxal nu luñ ci mën a barkeeloo ba liggéey bi gën a jëm kanam rek ndax yaakaar naa ne bis bu njëkk ba fekkewu ma ko woon waaye dana wuteeg bisu tey buñ ko ci nattee waxuma loolu daaw rek buñ ko nattee ci ren defe naa dana am ak wuute kon nag yi ci topp yëpp yàlla nay màggee noonu ci barkeb Sëñ Tuubaa nu yàgg ko fekkee te lépp luñ ci ñaan yàlla defal na ko ci dara ci Sëñ Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin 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 loo amin loo amin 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 amin